2017 su ma juumul. si parce que dafa mel ni xale bi bu judduwul le 6 côté yooyu la judd mais de toute façon le 13 octobre 2017. bésu vendredi la sax d'ailleurs je pense. kon xale bi war naa am 6 ans. voilà Ousmane Sonko bi ñu ko dàqee tabaski ba ca topp Bassirou Diomaye Faye moo ko jox xar. waaw ñoom ñaar li leen lié c'est autre chose ñoo bokk sax ay hobby maanaam pratique arts martiaux sax bëgg geeg lépp ñoo ko bokk. moo tax nit ñi en fait dañ dul xam quoi te ndengeleer bu amul woon sëñ bi ay candidature Anta Ngom tey laa ci soog a wax du am. parce que bas 225 yi hectares yi bas da cee xar tànk tubayam yanu xeex bi non dàq Babacar Ngom mu génn saako yi. génn saako yi carrément ak ay milliards am. mu indi fa saraxu 2 millions bëgg ko jox góor gu ñuy tuddee Algor Jon góor gi delloo ko ne ko boo demee seet say mbokk wala kolobaan dana am kooku fu mën a jox nga jox ko léegi Babacar mer mais Babacar xam na Macky Sall waaw parce que bëri naam bëriwul léeg-léeg daana ànd ak Amadou Sall ñuy dem defi seen golf xam na Macky Sall bu baax tu comprends. xam na ne bu génnee non Macky da koy saraxe quoi mu yónni Anta parce que Anta jigéen la palissade la en fait ma di ko wax te nit ñi ak lu ñu mën di wax yenn yi duñ fa àgg jigéen. ci jigéen la ñuy ëpp yërmande. mu yónni Anta mais Anta elle n'est pas préparée pour faire la politique. ah mais attendez yow nga gis lacrymogène kese di say. lacrymogène mais Mimi Touré gis na lu gën a garaaw loolu bu doon Mimi Touré ballerine lay sol def jesner waaxu nga xam ne leadership féminin la amee donc ñoom gannaaw yàlla nañ sant bas moo tax ndengaleer am. moo tax nga woowee ko bas ndengaleer. bas ndengaleer chambre 111 bas moo tax ndengaleer am bu bas amul woon ndengaleer fu muy amee nañu wax dëgg quoi au fait. non ba sa tax parce que ndengaleer moo tax c'est-à-dire ay politique autrement am c'est ça la vérité quoi au fait ba pare bas son image ça passe bien c'est quelqu'un boo xam ne c'est-à-dire même le comité c'est-à-dire la feuille de route du comité provisoire AG au Pastef su ma juumulee le 4 janvier 2014 faculté des sciences juridiques et politiques document boobu feuille de route boobu bas moo ko bind. la feuille de route du comité provisoire il est membre fondateur d'ailleurs. waaye ku bind loolu kay sëñ bi yow. yaa sos mbir non dem ba nekk SG. bracelet yii ubale dëkk bi rap ñu koy jaayee 1000 francs. moo ko xeltu mais c'est son mindset moom la te état bi xamoon nañ ne OS da koy joxoñ da koy jox modem bi. pour mu connecté mais état bi yorul modem bi malheureusement quoi état bi yoru ko. ñoom nag daa mel ni ñoo ko yor de ndax. non même bu ARTP amee état bi yoru ko. yow gis nga connexion bi ni muy doxee xoolal ni muy oto c'est-à-dire xoolal yow ko imaginez quelqu'un bu taxaw ne la damay def. déclaration. 16h. 16h OS def déclarage horaire. yóbbu ko Dakar Paris 5 moins 2 c'est-à-dire 3 heures de temps décalage horaire parce que 16h lañ ñu waxoon mais presque ay 20h la affaire bi génn. mais nga gis. parce que la candidature de Bass c'est une candidature de remobilisation parce qu'il y avait une démoralisation quand même le vendredi. double démoralisation ou bien de démobilisation. mais xoolal bi ñu nee Bass la gars yi di def parrainage appui financier di joxe xaalis di defar ay fataaya di joxe ay pizza. demal gannaaw nee na dem moom day toog gis ku ne ko kandang benn transfert d'argent. ba pare woo ko ne ko gars yi nekk ci jàkka ji de ñoo ñëw parrainel waa ji envoyé la lii. rus naa di wax lu amul te na Sénégal yi xam loolu man li may wax li muy bëri yëpp li may xam te sañu ma koo wax. moo ko ëpp ak li may xam te bëgguma mu nekk sama téléphone moo ko ëpp parce que quand même dafa am loo xamante ne état la man du ma ko wax dëgg na yàlla du ma ko wax mais xam naa lu bari nag. gars yi ay appui parrainage lañ doon def nit dugg na ci kër ne day parrainé gars yi ne ko xaaral ñu la dibi ba pare. mu tax tuuti dem di parrainer. ki ma añandoon ñoo bokk bureau ñoo añandoo bugguma koo tudd benn mbokkam daf ko indil parrainage yu beneen boor bi bugguma tudd benn kii balaa ñu naan damay xam nga damay féete wet quoi damay tax ñu féete la wet. 1+1+7. yaa ngi dégg xaw ma de yaa ngi dégg mu ne ko waa indil ma ko comme moom daf ko rus mu jox ko mu tege ko fee
mu topp ma nag sonal ma waa léegi OS fan lañ koy parrainer ma ne ko soxna si man bokkuma Pastef deuxièmement am nga ay doom yu mag ñoom bu ñu xoolee les réseaux sociaux gis nañ affiche yi ak les contacts nga woote foofu nga dem parrainer mais xoolal loolu te loolu mooy li am quoi au fait te man maa la wax lii maanaam gis nga bu OS désigné wul woon Bass mais day mel ni parrainage amul ci dëkk bi yow gis nga fi ñaari candidat yu génn naan waa Benno nañ yem ci seeni parrainage soit territorial soit gis nañ ko loolu dinaa ci ñëw. mu ngi noonu. loolu dinaa ci ñëw donc le regain d'intérêt d'influence de ferveur mais c'est le modem OS. mais kon le choix déjà balaa may génn foofu le choix de Bassirou Diomaye Faye kon donc est loin d'être fortuit hein. non mais nag choix la boo xamante ne. c'est le véritable jeu OS ne l'a pas encore dévoilé parce que OS du plan B bi kese la am. non man njortu naa ni OS am na yeneen ñaari plan yu mu téye am na C am D ak voilà na am sax ay sous plan personne ne sait. kon suñu liiree mbir yi ni muy doxee amul avance ci ses adversaires alors. loolu ngay wax ndànk sëriñ bi koo jàppoon ni boo ko isolé dialogue emprisonné ko muy jaabante diggante sebi xotaan après nga héberger ko plateau boo ibbee sa vitre boo ibbee sa palanteeru bureau jàkkaarloog moom yóbbu ko Cap Manuel nga def loolu yëpp def sa former sa triangle isocèle wala nga tuddee ko triangle des Bermudes yëpp xam nga triangle des Bermudes fa la am yooyu doon daanu jaaree fa tàbbi fu ma xamul moom mu jaar triangle des Bermudes te ba léegi bakkanam mu ngi ak moom sëriñ bi loolu xam nga ni say pexe jubut c'est-à-dire Macky Sall laa bëgg a baaxee benn affaire fii ak OS mu ngi ci kaso bi il va bénéficier du vote émotionnel Macky Sall il avait bénéficié du vote émotionnel alors qu'il n'avait pas fait la prison dañu waxante dëgg li nga wax am na solo. non mais loolu moo am c'est le vote émotionnel il a mal j'ai autant mal que lui noonu la gars yi di réaliser Macky Sall mu baaxee leen loolu. su ma la déggee Macky Sall moo construit Ousmane Sonko en prison. il favorise le vote émotionnel en faveur d'OS. en plus ses chances dañ koy réduire. laa ilaha illallah Basirou kii Jibi non lu leer laa la wax le vote émotionnel balaa nga koy xam ni dafa am. waaw ndax mel na lu ñu feeñ ci parrainage. non dafa am lu am balaa nga xam ne dëgg la xoolal Gambie 2016 Adama Barrow Yaya Jammeh parce que opposant yi yaa Jammeh jàppoon ni dañ koy gagner da leen def ci kaso bi ñu jël quelqu'un boo xamante ne bii il a un passé de vigile yaa ngi dégg jox ko affaire bi. Jammeh ne du génn Macky Sall dàq ko mu génn saako yi c'est ça la vérité au fait. yow bu dee Macky Sall mi deful kaso moo bénéficier du vote émotionnel parce que dañ ko dàq assemblée nationale kese yow nga jël nit ki dàq ko assemblée nga jël nit ki dàq ko fonction publique tu n'es pas plus brillant que lui ëppoo ko disposition polaire muy tabax li muy tabax ba agsi fii nga def ko ci kaso bi nga def Sénégalais yi duñ ko jox kii nu ñu koy waxatee le vote émotionnel mais loolu c'est des faits. mais au-delà de vote émotionnel boobu noonu pourquoi alors ñuy poser kon la question comme quoi Bassirou mënul bokk ci élection yi day tudd ay article L57 yu non loolu amul man bi message bi génnee message à la nation bi mu génnee entre guillemets sama code électoral laa dem yëkkati te bi ma liir moom la institution yëpp électorale yi yor non c'est que gars yi dañoo bëgg ñu wax leen ku ngemb Bass mais man kooku du ma ko wax loolu ñi habilité wax ko ñoom danañ ko wax mais de toute façon Bass n'est pas candidature indépendante loolu moom wóor na ma parce que ki ma ci war a waxtaan naa ak moom loolu c'est pas une candidature indépendante. parce que ñoom ci biir